illallah faal la ilaha illallah bismil xadimi bi jaahi sidi Ibrahim Fall bismillahir rahmanir rahim barkeb borom Tuuba ak cant ñeel na kay xadim ci kay xadim mu tay karim manit ma doon fi moom xadim kookaa di maam Seex Ibra Fall ak cant ñeel na kay xadim ci kay xadim mu tay karim manit ma doon fi moom xadim kookaa di maam Seex Ibra Fall baabul muriidi lamp Fall borom jalaal ji ak jamal léppam di ay may ak ngëneel jaaraama maam Seex Ibra Fall jaayante naag borom xidam bam fay ko booleeg di gërëm mu jébbalaat ko ak fayam jaaraama maam Seex Ibra Fall ndamul muriid yi moo di moom bégum muriid yi moo di moom merum mariid yi moo di moom jaaraama maam Seex Ibra Fall ndamul muriid yi moo di moom bégum muriid yi moo di moom merum mariid yi moo di moom jaaraama maam Seex Ibra Fall haddina yëg na ab cëram laaxira yëg na ab cëram barsaq yëg na ab cëram jaaraama maam Seex Ibra Fall waa addina ak laaxiratam ak ahlu barsaqin yitam ñoom ñépp maase yëg cëram jaaraama maam Seex Ibra Fall siyaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam ñun ñépp yëg na ndimbalam jaaraama maam Seex Ibra Fall siyaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam ñun ñépp yëg na ndimbalam jaaraama maam Seex Ibra Fall xam na fa Bàmba may yu rëy yu jomba jeex tey gën a wéy te ñépp a mos ca yooya may jaaraama maam Seex Ibra Fall taxañ na léppam jébbale tey du deñ di jébbale lu man di am du xaajale jaaraama maam Seex Ibra Fall taxañ na léppam jébbale tey du deñ di jébbale lu man di am du xaajale jaaraama maam Seex Ibra Fall yaatal na xiiwal ya fa daam moo di Ahmadul Xadim moo nu musal ci jàpp jaam jaaraama maam Seex Ibra Fall yaatal na xiiwal ya fa daam moo di Ahmadul Xadim moo ñu musal ci jàpp jaam jaaraama maam Seex Ibra Fall ku jéem a sikk ay mbiram ba faatu naaru mooy këram li gën ñu maandu tey gërëm jaaraama maam Seex Ibra Fall kuy jéem a sikk ay mbiram ba faatu naaru mooy këram li gën ñu maandu tey gërëm jaaraama maam Seex Ibra Fall lun man di dégg mbaa ñu gis Seex Ibra raw na kuñ di gis Bamba ko wax mu jëf ñu gis jaaraama maam Seex Ibra Fall lun man di dégg mbaa ñu gis Seex Ibra raw na kuñ di gis Bamba ko wax mu jëf ñu gis jaaraama maam Seex Ibra Fall lun man di dégg mbaa ñu gis Seex Ibra raw na kuñ di gis Bamba ko wax mu jëf ñu gis jaaraama maam Seex Ibra Fall mooy rootukaayu kuy murit de alkukaayu kuy marit waaju ko sopp doon sahit jaaraama maam Seex Ibra Fall nandal na gaaya koy dëtëm ci géeji leer ye ñuy gërëm ngir man dinaa kemam du am jaaraama maam Seex Ibra Fall safal na mboolem ku mu saf ci xéewali daam ma ko saf te kum saful des na ko ñaf jaaraama maam Seex Ibra Fall xilmul yaqiini lay joxe xaqul yaqiini lay doxe xaynul yaqiini lay waxe jaaraama maam Seex Ibra Fall xilmul yaqiini lay joxe xaqul yaqiini lay doxe xaynul yaqiini lay waxe jaaraama maam Seex Ibra Fall fa ñuy fale kum fa falul du làq nguur ngir moo di fal di folli yal na xëy ñu fal jaaraama maam Seex Ibra Fall dafa na secret ma soon ba saa bu ne kun fa yekuna moo sës ci Ahmadul Amin jaaraama maam Seex Ibra Fall xel mënta maase lay mbiram ci daj ko jaam ñi duñ ko xam nan maase sant ci amam jaaraama maam Seex Ibra Fall xel mënta maase lay mbiram ci daj ko jaam ñi duñ ko xam nan maase sant ci amam jaaraama maam Seex Ibra Fall risal na yoonu tarbiya bayoo ko leeri tasfiya taxañ na yoonu tarxiya jaaraama maam Seex Ibra Fall santati naa ko faw nag ngir moo ma jagleel xel mu jag baaju ko way guddeeg bëccëg jaaraama maam Seex Ibra Fall tuubati naa te yeesluwaat te yeesalaat feddiliwaat sak laxasaay te dolliwaat sak sant maam Seex Ibra Fall safa su yow nag ñu waxal Seex Ibra mi la daa doxal mu def sunuy xol di saxal jaaraama maam Seex Ibra Fall xam naa ni sax ci moo ñu war yëg naa ni sax ci moo ñu war te waaju siisu ñàkk ngor jaaraama maam Seex Ibra Fall sa mbax lu leen murid yi le ci géeju sant buur bi le moo tee ñu ñàkk dàmmale jaaraama maam Seex Ibra Fall sa mbax lu leen murid yi le ci géeju sant buur bi le moo tee ñu ñàkk dàmmale jaaraama maam Seex Ibra Fall su doon lu waay nam mu am duutuma deñ di way mbiram te duma génni ndigalam jaaraama maam Seex Ibra Fall xaaral ma xat mu sama way Muhammadun sey moo ko way ngir sant lamp ma ko may jaaraama maam Seex Ibra Fall xaaral ma xat mu sama way Muhammadun sey moo ko way ngir sant lamp ma ko may jaaraama maam Seex Ibra Fall
sukran li Seyxi Ibra Faal jaaraama maam Seex Ibra Faal jaaraama maam Seex Ibra Faal jaaraama maam Seex Ibra Faal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal muridiin walhamdulillahi rabbil aalamiin. La ilaha illallah.